asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne Ben Makhtar tey ma ñëw indil leen benn secret boo xam ne li mu ëmb dafa bari muy soxla bu nit mën a am rek li mën na ko faj te nekkul lu jafe lu yomb la ba nit ku nekk mën na ko am muy secret boo xamante ne ni bépp jafe-jafe ba moo xam muy sa diggante ak sa borom kër wala sa jabar sa diggante ak ki nga xam ne moo nga bëgg a seel soxla bi nga am muy liggéey tukki wér-gi-yaram jàmm salaam tawféex beeku lu mu mënti doon daal naa leen waxal ni ngeen ko war a defee incha allah li ngeen war a ut mooy li ngeen gis ni muy butéelu Evian ngeen def si ndox bu ngeen ko amee ni def si ndox ba pare da ngeen ut lu ñuy wax xorompole moo nekk noonu xorompole bi nag da nga si ut ñaar fukk ak benn muy 21 xorompole nga ut nga jël ko def ko si biir butéel boobu noonu su ko defee nga tëj butéel bi sa néeg wala sa kër nga ut benn coin boo xam ne da nga ko fa teg mu def fa ñeenti fan nag fa def te kenn bañ ko laal kenn bañ ko ubbi su ñeenti fan yi matee juróomeeli fan bi nag boo xëyee bul wax ak kenn waaw moom boo koy jëfandikoo moom doo wax ak kenn defal directement fa nga def sa gutt ba nga ñëw jël nga sëlmu si sëlmu rek nga si def mais booy sëlmu nag da ngay ñaan sa soxla te benn soxla lay doon dégg nga bu fekkee ne affaire sëy la nga ñaan ko si bu fekkee ne affaire ubbeekaay la nga ñaan ko si bu fekkee ne jafe-jafe la si diggante ñaari nit ñoo xam ne dégguwuñ wala mu am ay jafe-jafe nga ñaan ko si bu dee tukki la nga ñaan ko si bu dee wér-gu-yaram la nga ñaan ko si bu dee lu mu mënti doon daal yaa xam li nga bëgg nga ñaan ko si dégg nga su ko defee benn soxla boobu rek lay nekk gutt boobu noonu mu ngay gutt 1 litre yi rek moom ngay utiliser ba keroog ndox mi di jeex chaque jour boo xëyee balaa nga wax ak kenn nga sëlmu si muy secret bu am solo boo xam ne si ni jafe-jafe boo munti am soxla boo munti am defee ko kon ni ma ko waxee yàlla dina si def tawféex am na nag neneen ñu koy liggéey ñoo xam ne dañ ci boole ayat alquran ak turu nit ki ak turu yaay mais yooyu ay xawaatim la moo tax ba am salas te yu bëri yoo am na yu bëri yoo xam ne pour nga wax ko nit ki mën see jëriñu day xaw a jafe mais yi bi ma leen wax ni moom def leen ko te bu ngeen ko defee di ngeen si gis ndam incha allah kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.